aca waaw demi-finale fii ci Palado waaw Salmon Ndos Papa Ngane Sosokh demi-finale waaw fii ci Palado ndeysaan arbitre sifflé na combat ba Salmon à droite Papa Ngane à gauche waaw Papa Ngane moo daan ci quart de finale yi Gaye Ndanane Salmon daan Aliou Sène waaw deuxième demi-finale diggante Gouye Gui la ak Petit Sélé Lamine fii lay xewee fii ci Palado waaw Papa Ngane Salmon ndeysaan round d'observation waaw dara xewagul ci diggante ñaari mbëri gisaguñ action waaw demi-finale 2 minutes de combat dara xewagul diggante Salmon Papa Ngane Sosokh arbitre waaw Papa Ngane Salmon ndeysaan ñaar miinante nañu waaw 3 minutes de combat dara xewagul ndeysaan diggante Papa Ngane Sosokh moom ngeen jàkkaarlool Mono Ndos moo ñëwoon ginnaaw waaw Papa Ngane Sosokh Salmon ndeysaan jegelantoon nañu ñaari mbëri waaye dara xewagul waaw Papa Ngane Sosokh Salmon Ndos waaw c'est le sport ndeysaan fair play waaw diggante Papa Ngane Sosokh ak Salmon Ndos Salmon moo ñu woon ginnaaw waaw Papa Ngane jël nañu ñëwaat ay leer ci digg bi rek avertissement pour Salmon waaw diggante Salmon ak Papa Ngane Salmon am na benn avertissement deuxième demi-finale se prépare Lamine Petit Sélé Gouye Gui gagné
sama gaay demi-finale la diggante Salmon Papo Ngane Sosokh waaw Salmon moo ñëwoon ginnaaw Papo Ngane moom lañ jàkkaarlool ndeysaan ñaari mbëri mi nante nañu xamante ne Salmon Papo Ngane ñoo ngi na teg waaw ba tey combat boobu dara xewagul diggante Papo Ngane Sosokh Salmon Ndos waaw gisaguñ ci action bu tax ñu naan action Salmon am na benn avertissement arbitre atte na combat ba pause deuxième round la deuxième mi-temps Papo Ngane Sosokh Salmon Ndos waaw deuxième mi-temps bi la Papo Ngane moo ñu woon ginnaaw Salmon moom lañ jàkkaar lool combat soxla demi-finale la waaw Salmon Papo Ngane ndeysaan Salmon del day jàpp tànk bi di ko bàyyiwaat waaw en tout cas occasion yi nga am bu ko Papo Ngane amee da ko exploité waaw action da nga koy ñeme wala nga bàyyi ko waaw ba tey mu ngi koy am di ko bàyyiwaat waaw 1 minute 20 secondes ci deuxième mi-temps bi ba tey dara xewagul diggante Salmon Papo Ngane Sosokh Papo Ngane moo ñëwoon ginnaaw Papo Ngane moo daan ci quart de finale Gueye Ndanane Salmon daan Aliou Sène Ndoubor deuxième demi-finale bi diggante Gouye Gui lay doon Gouye Gui Kagnick ak Lamine Petit Sélé ndeysaan loolu day neex demi-finale bi du yomb deuxième mi-temps la bientôt 2 minutes ci deuxième mi-temps bi dara xewagul waaw Papo Ngane ndeysaan su ma juumul bi mooy première demi-finale am ci saison bi ren affaire yi métti na ci koom waaw di Salmon Ndos tamit ndeysaan jàmbaar la Salmon waaw Salmon Papo Ngane Salmon waaw Salmon final na Dakar mbokk ordinateur moom moo na Ndos première journée saison bi moo ko tijji woon moom Salmon Salmon jël na tànk ba Salmon jël na tànk ba Salmon bàyyiwaat na ko nee naa la occasion yi nga am waaw ndeysaan ñoo ngay bëre de waaw Salmon Papo Ngane arbitre sifflé na lu xew daa fatu diggante
diggante Papa Ngane arbitre toorale bi waaw Papa Ngane Sosokh Sanmon ndeysaan Mama Fatou Ndiaye Baye Fall Sanmon jël na tànk ba caxabal Papa Ngane waaw Sanmon Papa Ngane Papa am na ngembu ñoom ñaar ku ne am na ngembu waaw ñoom ñaar ku ne am na ngembu luy xew tegal 16 caxabal boot rikam waaw demi-finale bi yombul de diggante Salmon ak Saliou Faye sa mbër bi ndeysaan Papa Ngane Sosokh Faye la seeni ak mbëru Jibi Diouf bi di yaaramu ndeysaan waaw ba tey ñoom ci combat bi arbitre sifflé na waaw ndeysaan Papa Ngane Salmon waaw Papa Ngane jël na avertissement Papa Ngane Salmon waaw ñoom ñaar ku ne am na benn avertissement Papa Ngane am na ngembu Salmon am na ngembu waaw Papa Ngane en finale ndeysaan Papa Ngane daan na ko Papa Ngane daan na Salmon Papa Ngane en finale ndeysaan bi son bi tijjee ba léegi moom a ngi soog a dem finale moom Papa Ngane Sosokh waaw lu métti yàggul boo ko muñee mu jeex Papa Ngane ndeysaan Papa Ngane Sosokh en finale fii ci Palado waaw la première fois ndeysaan ci saison bi Papa Ngane Sosokh daan na Salmon Camera